alhamdulillah dajé bi comme niñ len ko waxé li moko waralon dajé sant yalla la ngir wané né ñaan gi molana cheikh ibrahim ñaanon yalla nangul nako ko mo waral ñu dajé diko sant yalla nak yalla dafa digalon ñoon daouda né sant yalla warta nek ci lamagne kessé ci jëf la wara nek motax tay bi nga xamé né am nañ lu tuti luñ jëfé ñuy wané ko mo waral jotay tay bi ngir santé ko yalla ci ñaani mola cheikh ibrahim nga xamné yalla nangul nako ko ci alquran jëf bi lan la jëf bi lan la jëf bi moy fexé ba topoto ay don mu juggé ba France ñu transporter ko indi ko ba fi fas ene djebal ko hôpital molana cheikh ibrahim bi nga xamné mo nek fi ci kaolack lolou dañu gis né yëngatu ngir société bi lolou dara gënu ko reuy ndax yalla wax né man qatala nafsan bi ghayri nafsin fa ka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'an ku ray bakkan ci lutut bakkan dafa melni ray nga bakkan yeb waye ku dundal bakantam dafa melni dundal nga bakkan yeb te yakarna hôpital yalla moy dundal waye matériel bi nga xamne mom la doomi adama di jaar ba faju mana am wergu yaram lolou yakarna momitam ku ci liggey rek yaangi liggey ci dundal bakkan kon matériel bi mo nek ni matériel la tan la composé wu wa matériel bi nak mu ngi ni xam nga ñi liggéey médecine ñom ño xam touri matériel yi lan la ñun mënu ñu xam matériel bi liñ man rek moy indi ko parce que ene djébal leen ko ñom xam nañ ñu koy jëfëndiko xam nañ ñu tudd tay buñ ko ñu li ñi intéressé moy jox leen ko waye num tudd ak lum tudd koku mom danaka intéressé wuñu wa ci xayma ci buñ ko xayma ci xalis ñata la wa buñ ko doon xayma itam wax deug yalla mënuma wax ñaata la ndax ki nga xamne docteur la nek ci hôpital bi ñew na fi waxna mané li buñ ko doon jënd matériel bu cher la ama détail yi nak lumuy jar ak lumuy jar wax deug yalla lo man xom légui tour bi ma ngi tuddu Ousmane Cissé tek fi ci Medina ci kenn ci imam djuma cheikh ibrahim lam nga ci kure We'll be right back.